يا منتهى نورنا يا منتهى مجدنا يا منتهى كنزنا فدل الأمير سيدي ترى يا منتهى نورنا يا منتهى مجدنا يا منتهى كنزنا فدل الأمير سيدي ترى ما خلت للدهر. بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. السلام عليكم بندرا بمين بابا صال دوي دار سلام بوكول نيالاو مومن هاند ني نيالي نوغا سي جوي لور توبا كو نيالي جيناي لور غامو مولوت ايدن دو نجوغي كيو كيو جامانا مو غاندودا ايدن دو تيرتو كادي خليفه مين تيرنو يايا با اوموتو دو ليسا اني ارادو انتي هيتاند فوف سابو فودي دو غارال ماك كون لان 2012 او اريدو e jamanuji ndi arido kadi ne garal gal rewi do tanki ni huccu funnaangi ne gammu yo andina men kam ina wara do escal sed e bi ko baadi ko biitede Amadou Boubacar Ba si den yoni apre o salmandira makko o waylandira makko o doono dum o yawt Amadou tawimi do e gallam min bab o wiimi bere cijji jixnaada min arado ne rewodon ya funnaangi ne yeccerno yaaya ba njinmi ko garam ballami tertden dum njoddoden makko o wadan men duwa kadi o yawt ina woni lan 2012 min kebbi dum min lubi galli min nawi dum ton e tiagal mum lan 2013 o nule amen wi mbariel mongil gondon simi artido ko mbariel tawat monmi den o do galle do tanto wada han den on tuma ko dum sakket tan wonno do e mbar lan 2013 o arita amen do de tawe amen do tawe amen mbariel he kono lan 2014 de arido tay galle wadam touras mirama wadde do awo jabam o rutti o artido tere suji darna do awo jabam o artido kadi lan 2007 non lan 2000 e lan 2000 o waddi lan 2017 nde arido o fayido hayre jama jama o mahama wadama collecteur timmi fof ko doowuji mudum nyalawma hande non tengtinde tan cerno yaaya garal makko do wadi ko kosde yes ala kosde tiagal wadi do ko buredi ganduda minen koy amen min jiten koy amen e kada kala ko neddo wawi hen wadde hitande hikkinde sim wuri wadi may wad ko dubli dum dum don ko doaw kadi ne e khalifa men o garowo do entey e neddo foni soklu ara galle makko neddo foni soklu ara wuro mudum kono Allah longini amen ene ari notuti amen do nde ari do lan 2014 min tormi do fedde wiyetende min bi do mer mbad daire nde min badi daire min gari min bi dum cierna ya min badnima daire o wi daire wona dairam ko daire Cheikh Oumar daire mi inirimo Cheikh Oumar o wi mi nokker nden wiita min bi dum o do quartier wiita ko Daru Salam Bokul o wi hawri daire Cheikh Oumar Daru Salam ma Allah barkin te ma Allah hollu mon kadin welam belta weltaram no futti ma Allah jingan mon ha kadin dum tabit gila den ha joni min ji hen tan ko kosde yeso kono kosde tiagal ala do kala ko neddo wawi do wadde hitande hikkande sim wuri wadi may war ko dubli dubli dum don Allah barki cerna ya e duwuji mudum ko e dum don kadin mi tongo dum tan e pular mi andin mon dum kadi jolf e bokk yi nong len di nuyu di len sante di len geureum di len xamalet nun suñu jëmi bop fi gennu tok tay nongi teru suñu khalifa bu ñuy wax cierna yaaya ba mo xamni mi lan 2012 la na commencé ñewal fi kérok bu mu ñewé fi gennu mu fi fekk ci domam jarbatam ko ñuy wax Amadou Boubacar Ba koku fekk ma sama kër man baba munima dama bëgg nga ñew nga dimbalé ma dogal sama najaay mi ngi ñew daf fi jaar jëm fouto waan dafa ne day daf escal ci man man nak ma nga yobbu fi genn ci sama benn kër dukkando ma wacce ko fa ndax fi ma nekk fi e jekk dina pour ma indi fo kilifa ñu yobbu ko ci kër gog bu nu ñëwé ñu nuyu ak mom bu nu tagante ak mom mune Amadou buma yalla reuyul dewen bumay ñëw sa sa sakket bobu ak sa mbar mom fofu la lay fekk yalla mu dara tawul kër ak bobu ñëw sakket la fekk ak mbar nu dalal ko sa dewen sa bu nu bumu delisé alhamdullilah rabbil alamin xéewal dugg na dëkk bi kër gi miré nañ ko tabax nañ ci terrasse tabaxal ci neegam mu tek sa xéer ñu ma ñu tabax ci jakk ci biir kër gi ci lan 2014 lan 2015 lan 2016 lan 2017 lepp Amadou liggey nako te ken fekkou ko ci lolu ñaanu wajuram bobu ñaanu cierna yaaya bobu suñu digënté cierna yaaya tanki kanam lañ ci am amunu ci tanki gannaaw ti ngeene lañ ci am lepp lo ci def ren bu deewene yalla dañ la jox lu ko ëpp ci motax fi gën mu nekk dekk bu nekk bëgg na cierna yaaya ñew ci mom
wante nu la ko yalla cërele ci bir bokal gi gën kon nu gën ci sante suñu borom gën ci sante yalla gën ci sante mbolo mi ndax buñu len woxé ñu wuy ci nu tabarakallahu mashallah talibi fepp lañu joggé cierna yaay fekk nañ ko njum mununu daayira bi bu len am ben titu kay ci kom kom lepp yalla da naka indi wante fi mu nek yalla kay defal yalla mo nu koy defaral defarul ko suñu bop du suñu njambar du suñu len lepp matukaay suñu borom ak ñaanu kelifu gi mom motax lepp matando kon nak nu jema yemalé fofu suñu kaddu rek nu xamal ni ñi fi tew ñet nu sédal len li jeftin jigen amna fi gën ci daru salam kon nak allahumma salli ala sayyidina muhammad wa jaajof bonu laaje kan moy cierna amadou sa naam ni mamen bo woni cierna amadou mamin kalan ma garal makdo ne ari do garal ngal wonurno do jonne makdo mamin kalan ma dum aw defone bu fekke xamul laacte nga ko mbiru cierna amadou mune bu fekke laacte nga ko mbiru cierna amadou ak nu mu ñewé fi ci bokul mom dina ci sawar bu baakha baax parce que mom xamna cierna amadou nu mu ñewé fi cierna amadou do ari do ente yi dabbi do galle biite da amad si honni dum do totti dum o do galle so dañ dum o do galle totti dum waaw mo ne mom cierna amadou bi mu ñewé fi ñew na ci ben mbokk bu tuddu cierna amadou si cierna amadou si mu koy laajte fi deku way legi mu jox ko keer bi fi fi mu nek ngeen totti dum o do galle o mahido addi do al mu'min mom cierna amadou bob bi ko joxe bu ko joxe bi mu joxe serigne bi keer gi bob la ko commencer tabakh mu andi fi ay ndong yi nge addi do almube ni woni tumu ranke do bukul sab hay goto anda dum hay goto anda do ummi mom cierna amadou bi mu ñewé sante fi mi commencé dekk fi mu nek fi tumu ranke te xamu fi ken kudul yalla ak yenente bi ak serignam o woni do kon juutani yimbe tawti dum waye bi mu ñewé parce que dafa ñewale ak ñaanu wa juroom ak serignam bi mu ñewé fi nek tumu ranke bobu yalla def ni lu gilli te tumu ranke bi yagu fi nga ari do kala jogino do modo mum addi to cierna amadou hini jangina bu mu ñewé fi yalla def mom cierna amadou borom barké la té borom wa serignam wa ñaanal nañ ko bu baaxa baax bi mu ñewé fi gokk bi yop dafa ngab seen dom yi ñew andi ko ci daara bi o jangin gol joon gol o jangin gol mantini gol ah mu rafatal tamit bu baaxa baax xalé yi ngi jox fi ñu mu jox am ci résultat yu baaxa baax Allah rokki dum bernde lamde kala jakdo do sare Amadou jaktuma te yalla mu def tamit mu yore xol bi nga xamanteni xol bu labire la julite la ku ñew fi amé soxla yob bu ñewé ci mom cierna Amadou dina ko dimbali ngeen Allah wadi ndu woni doonte ha din don jamunu ci o are amin bab mom cierna Amadou yalla def bi mu ñewé sinc fi be ci kanama mu ñew fi fekk fi mom cierna bi cierna bab mi jifna da mak cierna yaaya ummi lisa en huccu funnaangi wi mame arme rewodon mi jew hodorna mande kodurdo waaw bu ko defee après bobu nak cierna yaaya ba wo ko bimu ñew mu nek sek ane dina jaar fi di dem foto toro bu soobe yalla ak yenente bi buy dem foto toro insha allah dina jaar fi ziyare ci keer gi ziyare wa dekk bi amadou hejni fofu en itti kadi fofu ka tutti amen o heedi ciagal cierna yaaya tamit bimu ko waxe lolu be pare mom rafeté nako té mom tamit mu def li bi ken mom momuko dekk bi yopaka mom surtout ma gox bi ak quartier bi mu bokkam ñom ak cierna yaaya ba o jittimi sukaabe pop nooti dum kongol o jittimi o wadimi président daire min bab fall o do mu ganda ala ko tekki mu ne bi mu defé lolu be paré cierna yaaya jox ko mission bob yalla def mom tamit mu dajalé gox bi yop xalé bu ndaw ak mag jigen yop ñu nek ben nit mu jël ki ci bopam mu def ko president de ki daayira bi e kadi o heedi ciagalam kadi ni kala ko ina dillina ma noddami nodda daayira fof waaw bimu ko joxe president bi nak mu jite bu jite daayira bi mom tamit setu ci dara be lu mu soxla ci daayira bi bu soobe yalla du jitu ken day wo president bi waxtaan ak mom lan lañu wara defé dilen den ha katar bahande ala foko usten sana ko beyden mo jël depuis bo be legui nak mom cierna amadou soppi wusi dara ludul lum si yot ludul lum si yok cierna amadou joda den hala mum bom ina wayna ko dum haasi dagal wonat sabu ko woni ko ko alla tan wadi dum wa mune cierna amadou dal wax ay mbiram yombul parce que bo nekke fi di wax ci ay mbiram li ngay dessé wala li nga wax def ci touti ci cierna amadou
ko labdo de ko moddo ko newtido kay mu ne ko nit ku bax la ku labir la ku yaatu la ku nek talibe la saari do galle tayido hobbi may suba do neddo be kay jey galle amadou jeyam sabun way yankina bes bo fi ñowé fekk fi ku melni man ci keur cierna amadou da ngay defé ni du cierna amadou mom mom keur gi parce que numu woyé fe da ngay defé ni man mi ci sama bop man ma mom keur gi wala keneen ko fi man ta fek lolou ci woyé fa yalla ndi won sifa mbir min baye sifa de baye amad mom dal lol dal li ci gattal dal man nagn ko wax ci cierna amad te ko jangino sabu hitane foma jippin almut do duaw te tamit yalla def nako tamit xale yi mu ngi len di topoto normal mu ngi len di jangale ane bi cierna ñew fi yeb dina fe wacce ben talibe lol tamit ci njamarte la bok dum non ko jangde mak e needi mak e korsa mak kadi ko no way horisin almum lol tamit ñu ngi koy mom tamit mu ne mu ngi sédé ci cierna amadou ni mu topoté al ndong yi nu mu baxé ci ndong yi nu muy topoté wé ndong yi lol tamit gis nañ ko ci cierna amadou min méda yi o fi almum min méda nan almum do mu ne masu fi masuñu gis fi cierna amadou di door xalé wala xalé di dem di taw comme talibé nu ñuy def wé méda wat mais mu ne musu ko def é dum tan nan على صراط مستقيم
قل هو الذي أنشأكم وجعل لكم السمع والأبصار والأفئدة قليلا ما تشكرون. قل هو الذي ذرأكم في الأرض وإليه تحشرون. ويقولون متى هذا الوعد إن كنتم صادقين. قل إنما العلم عند الله وإنما أنا نذير مبين. صدق الله العظيم. Ey gonga ma safara wonno in farnare al mudagal in farnare safara wonno in farnare al mudagal in farnare ey gonga ma berieta allahu jarunu domi der ma yajidu gol muhammada safara wonno in farnare الدين. آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة يؤمنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله جوني رفت توكو بي تشيرنا احمدو. الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم ملك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. ألف لام ميم. ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون أولئك على هدى من ربهم وأولئك هم المفلحون. صدق الله العظيم. أفضل ما يتلى وما يقال وخير ما ينفق فيه المال. دانيال وندا تشلال نافور ان نافتا اندر تابوري الله ني فوف الله نواي من دو وراندي الله وران من دو ان بيرتيما هانا في شن منن منجي هان تبيدار تبانغال دين الاسلام منجي هان تبيدار تبانغال اندام منجي هان تبيدار دي المودغال min ji hen ta be daara ta bangal ngaru sa wande ne e ligge ma hitaade ha woni duubi didi e beydaaki appuna ma e joomi e beydaaki endama e beydaaki almudagal ma ina way taw bon ko ma man isma mbiyete o de ka almudakaari wonno do wala ka almudakaari wondo kala ka wande e ma wande e jiyaɓe allah moƴƴiɓe ɓe sa yii hen neɗɗo ma andu kam o de wonɗo woni ɗo woni ɗone kadi koko moƴƴi koko yooji koko sini min jettima no fewi min jiiɗo ko yurmede ɓeydare min ñaagui tan ko jutumbal ñaagui e ɓisnu hen kadi yo allah runtin ɗum e heddi ko miñiraɓam ɓeɗo ono ceerno ahmad e dendagal miñiraɓe galle o e dendagal gorongo e dendagal leñol ngol foof alaɗo yimɓe ummaki hen e gara jiina ha woni mbelon tufam ha woni ɗo ha jolof ala leñol ngol mo arani hen
gunaa ko yeede ngal do gollal feedi yoodi cierno o kanen ar hen ko doga ara hawriti hen e yiraade hen bari wadde min ñaagi Allah yaa ko min ñaagi Allah cierno kadi ndoona da ame ndoona da bisnguuji di ndoona da amene almu daagale min yiraade kadi mi sirno ma ko be ceddube ko be moƴƴi ko defti kala heɓe mbaɗe hen ko minen tan gondi hen ɗum noon min ceernuma ɗum ee min ñaaganimaɗumen to baŋngal enɗam to min ñaagima to baŋnge amen yo Allah re en ɗum ɗo ee min ñaagi ya ɓooye huufaade amen ya ɓooye huufaade amen e huufaade denndaangal juulɓe ɓe fof e assalamu aleykum wa rahmatullah taala wa barakatu قال الله بقاؤه ونصره وأيده ان يالا غودال فنام انكو يالا ديمالي انكو يالا دغرال بو فكيا امنا لو نيي واخ موي دانيي سانت يالا سبحانه وتعالى نده تاي دك بيغا خامني موي بوخال امنا غانغو تيد غانغو خامني نيكو بروم خام خام ني نيتلي موي نوتو يالا بو نيوي سي دك ñaar رك مكو تاخا جوك moy xeccel yiw wo xamni dafa jafé won dekk ba mu indel len ko ak poussal len lor bo xam daf len naron dal ñi ngi sante yalla bu baax ci ñewam fi ci dekk bi di sante yalla bu baax itam ci kinu yalla bolel mu cierno ahmad mom mi nga xamni tay mom mo dekk ak ñun waaw ndax duñuy wax ni liqa'us salihin liqa' dajek nit ñu baax ni yiw rek la amul perte kom perte amu ci nak li ñuy ñaan yalla moy yenn yalla barkel ni cierno amadou mi nga xamni yalla dogal na ñu dëkk ak mom bu ñu doon bu doon suñu sago ñu am cierno amadou yu bari yu melni ndax li ñu xam ci mom moy alquran lu ñu xam ci mom moy top yalla lu ñu xam ci mom moy alquran ti julit li rek lañu soxla ci mom du ñu guddal nak ndax kilifa gi tok kilifa gi tok jox nañu lu bari ci mbiram ndax déplacer bi mu déplacer rek nun mon chalmina mon juram arawande ko ngol mel non ko wiide alhamdulillah rabbil alamin nyaaga de jomirada subhanahu wa ta'ala ya allah hadani en fergitade e yeso o do khalifa jodido ya allah hadani en bonrede golle de liggiden be sabo so tawi allah yadima khalifa poddono o do jodido yes men do dum do ko bural dum do ko bamtare dum do ko beedare nde non so tawi allah yadima ko fotini ina hani musalada ya allah yo hadane warade shaytane ha hadan ma bonere de ko liggena da ko ha hadan ma kadi ronkude woni e ko liggena da ko ka allah non way dum don ya allah wadane ni wadande dangal jundi jassit wujud el hajj cierno yahya ba min talmanima min jurima min jettima min jafni mom hakki min nyaage mom duawa ma gandal da hore maada e bo jogi do bo fuddi kono bala do bo haaji el hajj cierno yahya ba sikki ala sa tawi e jodima sikki ala ko cierno bashiru tall jodi don ka sikki ala don sa tawi cierno bashiru tall jodima sikki ala ko cheikh umarul fouti tall jodi don skadi sikki ala don sa tawi cheikh umar fouti tall jodima sikki ala ko cheikh na amati jani radiyallahu ta'ala anhu jodi sa tawi cheikh na amati jani جودي ما رضي الله تعالى عنه سيك الله كمحمد رسول الله صلى الله تعالى عليه وسلم انن كاي ستوي الله يدي ان دوم دو فامن الله يدي ان كماوني يا اخي ندي نون نيا غوت دين الله تانك يو الله ركيان فان ديند روك دين دانغال جوب فان ديند كو بي جاحتا موجيري كو كا الله واي دوم دون يا الله ودان ان دوم ودان دين دانغال دنتي جولدي بادن ان bi jahe sidil wuju sallallahu alaihi wasallam sikki ala o do cierna yahya ba kala ko wawi yahde aduna
ko jidon ko on jiaani ko tindon e ko on tinaani faame ko kan koy cierna mu bashir muhammadul bashir taal ngunde hen e boori wotti mawdira galgal mi boori nimbo mimi woni mi yiko ko min woni mawdirada esino mi boori wotti mawdira galgal mi boori nimbo kanko min mi etta wotti makko miira galgal mi mi borno mo min holko woni dum don woni ko mi yonama allah mi yonama rasulullah sallallahu alaihi wasallam mi yonama bo mi ardini mbo yesam yo joga ampul won posanami ngal rewa tiagal mi ne dendangal bandiraabe julbe dum donc allah no wadi dum don te hedum yoni amen te hedum yodi amen te hedum feewi amen te ko allah min cehni alhaji cerna yaya ba se dum don yawti ngir min jindo na da min amen o cerna ahmadu o do jodi ndona da kadi dendangal bandiraabe julbe be tawduda dum do bokulbe ndona da imam ratib o do kala no do joni ndona da daire worbe o ndona da daire rewbe o ndona da sukaabe almobe dudalgal ndona da hoddibe be ndona da funnaange ndona da hirnaange ndona da rewo ndona da worgo ndona da dow ndona da les dum do fone heje dua maada te mbere min jaakori min cikkitaake sika do imam Allah wadu so wonde bele Allah alhaji cierna yaya ba ya Allah junu balde maada mojjina ba neene suñu jotaay bi yalla naka yalla boole ci jotaay yoy neene liñu fi dajja moy sen ziar neene bugaleen gis bugaleen ziar neene ñu ziar dekk bi di bokkol neene ñu ziar ni yalla jital ci dekk bi neene tambale ci imam bi basi mer dekk bi boñu bax ci dekk bi yeb ñu ngi jotta ñu ngi ziaré xéet yi fi dajé né lu melni ay xéet pul yi ñu wax xarmanaabe ak xéet pul yi ñu wax soomanaabe ak xéet pul yi ñu wax wadaabe fi ci fanay ak lepp lu war fanay mais sam soudé ñëw nañu fi néna képp ku fi ñëw fu mënta joggé ñu koy ziar ci tour ñi fi ñëwul néna mu ngi contane ci dajé yeen fi néna sabab dajé fi néna cherna amadou bi mo tax ñu dajé fi ngir mom chafelam si mom cherna yaya neena du ñu la am sa chafel yalla la am chafel motax ñu mu am suñu chafel neena ñun yor luñ ko dara mënu luñ ko dara mais yalla mom moko mënal dara moko yoral dara neena yalla mo man neena mo yor neena lepp loy bëgg na nga bëgg te yalla tax neena sa bëgge yalla da nga bëgg ta yalla tax neena yalla da ci and fat yalla day and ak ci sa mbëggal bi nga bëgg neen loolu mo yëngal yi fi dajje mbokk yi fi dajje yëpp neen lepp lu gëna baax ci nit neena ki nga xamantene mu ngi dajale ay mbokkam neena say mbokk suñu dajje rek neen lepp day baax yalla bi mu laacce xet neena nagen ragal yalla te jox sen mbokk neen loolu yalla wax neen bi yalla waxe ciiram rek mom yalla neena yalla neena bi mu waxe mom ciiram mom boppere neena jox suñu mbokk suñu digant neen nagen jox sen mbokk sen digant ndeke kon ginaaw ragal yalla jox mbokk mo staff ko jox mbokk lu deugar la ne kep ko xamanteni mën nga dajale say xet te bëgg ci bëgg yalla ak bëgg yenen bi sallallahu alaihi wasallam ak bëgg cheikh tidiane ak bëgg cheikh umrul futi radiyallahu anhu
koku yaakar na ni motum yalla dina ko yobale neena lolu moñu andi ci cerna amadou mi parce que yenen te bi sallallahu alayhi wa sallam neena bi mu wobe ay mbokam wa quraish نحن أي عرب دنيا أم أي خير كم ينبل دنيا أم أي خير دوملا موملا نيور نحن قرائشي نحن نيون نيوغير بقاك يرنت بي صلى الله عليه وسلم خيرت عرب يب سجد دنيا قرائش موغير جاگه يرنت بي جيس دستو پس لول موتخ مو مجد سبير قرائشي neena sila magge te ñooñu la jëk woo si jëm si yàlla neena fukki at ak ñett mu ngi leen woo pour ñu ñëw uyu yàlla neena ñi koy gën a bañ ñi koy gën a sori neena ñuy dem bay fexee pour yër faagaagal yenent bi wala yàq li yenent bi doon dox ne yàlla nag nanguwul wallahi yalla neena dina motal limuy motal sin leram bi inshallah même su de ñom yéfer yi dañu taxaw neena mu delu ci yalla joytu ko liko metti ci wa xetam neena yalla gis nga fi ma jaar ak sumay xet wa quraish neena ci ñom la bok neena ñima gëna jégué ñoma gëna bañ mais yalla tontu ko neena wa anzir ashiratuka alaqrabin yalla muneka neena man de waxuma la dara ludul nanga yedd say mbokk neena ñila gele jege aga ashiratuka alaqrabin moy say mbokk yi gene jege nanga len yedd jëm ci yalla neena na nga soufel say laaf neena nga soufel sa bop nit nangu top sa ginaaw mo xam ne mo muccuwul parce que mom mo joytu won yalla neena yalla neena lima la digal moy na nga delu say mbokk nga wo len jëm ci yalla seen penc bi nga xamante ni ñu wa quraish yépp foofu la ñuy daje neena yéen ñëpp ñu daje penc bi neena suñu yenente bi lan lañuy doyee si penc bi lan lañuy doyee ñaam ñu ne ànd ak iblis neena iblis mu ngi leen di jàppale neena mu woo leen neena ñu tontu yenente bi tontu yu metti yu naqari mais lu loolu lépp de neena si tontu yooyu neena sayidna omar ibnul xataab radiallahu anhu neena moom ku am fiiraange la neena lu muy tontu yenente bi salallahu alai sallam moom mu tontu moom mu nangu yenente bi ngir fiiraange neena ñu topp si yenente bi salallahu alai wa sallam neena suba bu di daje neena képp ko am fit kuri ñemee na ma fekk si kaaba ba ñu julli neena saa boobu neena boobu ñoom waa makka yéeféer makk yi xam nañ yàlla yàqa na liñ doon dox neena amoon nañu yaakaar ñoom dinañu faagaagal yenente bi ak li mu doon jëf yëpp dinañ ko évance neena papa bappa ñam mooy papam bu ndaw bi nga xamante ni moo ko doon jàppale muy sayidina abi talib radiallahu anhu moo ko doon jàppale moom lañ ko ragale woon te yàlla jël nag neena soxnam bu baax bi nga xadijat gën na na aduna neena kooku moo njëkk nangu lislaam neena mu nekkoon borom alal borom daraje ku ñëpp ragal neena moo doon jàppale yenente bi sallallahu alayhi wa sallam
لول موتا سيدنا خديجة يرد كيسي على جمالك سي رضي الله عنه نانا من خديجة أك علي ينو نك ننغو ينتبي صلى الله عليه وسلم نانا بواب خديجة جننا أدونا خديجة جمنا لغي موام موام نك نك كي غنينا ينتبي صلى الله عليه وسلم يالله أني عمر نانا منيو جيتة جلتي نانا جلتي باريوين فنوير نتلاني nana tayye ñepp kep ko am fit ku ñeme ñew leen ñu dem julli ji ci kaaba ba nana kep ku ñeme nam fekk ci kaaba leer bobu lañu am fit ñeme moy premier fois ñu genn julli ci kanam mbolo mi leer bobu lepp yalla mu ngi feñal ay mbiram nana mbir yalla tay feñ nana ci xet bi lay feñ nena xam nga bo legi ci xet bi rek lañuy wax nena boko ya mu naka togal fi nga dekk fi nena bereb bi bereb yalla la nena bereb julil la nena bereb ay tijan lañu nena ay talibe alhaj malik sirri yalla anhu lañu nena so fi nekke da nga mëna jëflante ak ñom nena mu tok fi nena momit mom cheikh mohammed yaya sa bu joge ñew jaar fi nena mu gis ka mu gis ñi fi dekk nena lu gis ay sappe am ak ay bokkam yeb ñu ñew téru ko fi nena bu ñëk ba mom rek ak ay sappe am la woon mais légui mbokkam yeb ñew na ni di tew nena li ñu ñaan yalla mo yalla na yalla saxal li nena du mom nena julit yeb ñoko mom nena e xet bi yeb ñoko mom nena lepp dina ci xej nena mom tulam rek mo ci nek lolu motax lolu moy sabab mom muy ñew fi nena bu gonna teela ñew mo service bi rek mo nek ci tundu bi nena lolou lañu yaakar fi pour teral suñu mbokk teral suñu jabor nena ñu waxtaan ci waxtaan bu reuy nena service falax midi tek nena du joge fofu nak muy ñew jëm fi nena yalla moko fi andi mu len di ziar parce que ay xéetam ñoo fi nak kayna ay mbokkam ñoo fi nak papam peul yaayam peul mom su gisé ay peul rek day contane nena sayyid musa sayyid tal tal radiyallahu ta'ala anhu dum ko defale ijaz nena ijaz bi jami'ul fulal man pal yeb ñoko mom sharif muhammad al habib tijan radiyallahu anhu nena ñom ñaar yego wuñu nena momit non la ko defal nena du bëgg pal ay pal rek nena bakk ci pal motax nena sen mag moy cheikh alhaj mamu aw radiyallahu anhu nena so baye li nga mom nena nga dugg fa xamanteni bokko fa nena muno fa am aske billahi askene dedet muno am benen aske di aske say mam di tag say mam nena ñinga xeb say mam fofu lañu nek fofu lañu mëna tagge say mam nena ñoñ nga bokkal nena ñinga xamanteni fofu lañ leen mëna taggal say mam ñen ñang leen jital ci lepp nena sa boy tuddu di wax na nga jikke ñooñu bop rek lolu motax nena du bëgg ay pël dédé dafa bokk ci ay pël nena sa bokké fenn nena sa papa ak sa yaay yëpp fa lañu bokk nena nga juttu ci bir magasi nena loora nga xam lolu motax ñu jokk ak bëgg li ngeer yobbu ko ay mbay haawa ay daara jollof nena fofu yëpp nena mom bi mu jëlé muhammadul habib yobbu ko ci tundu yoy dafa na yaakarul won sax hal pular yi pali ay tijan lañ
neena bari wuñu daraja me ay tidjan lañu meena ay tidjan lañu neena ken jitu leer ci tidjan cheikh mourul fouti radiyallahu ta'ala anhu neena bi bu jele tariikh tidjan ci ahmad ibn al karim neena koko pol fouta la neena dafna tarabi ci mom at mu andak mom neena bi muy joge gine neena amar karim mu nek neena so nimbe walo damal ci cierna mauludu fal neena ko ci dawla yam ko bela bok neena so dem mu yeesal la neena mu def la mu qaddam ci tidjan neena mu bindal ko kayit bobu cheikh mourul fouti ñono ba halwar mu dekk mauludu fal mu ngi nor fiñi wax ngawle neena dekk teug ay lebu hal plar moy subal de cheikh mourul fouti radiyallahu anhu neena mu jaar ci ben kiyam ben mbokam ki xamanteni ñom ñoo maser mu ngi tuddu cheikh ahmadou madi ci woro madi neena mu ne kay gungema neena biñ ñewé neena cheikh mourul fal mu yeesal ka tariikh bi neena mu def ko muqaddam ci tariikh bi neena bop la may cheikh ahmadou madi tariikh bi neena koku mom may cheikh ariou jariba tariikh bi neena si wala be jassarna be la bok lolou moy lo doowi li ngay degg fof neena moy xam kon fali dug na ci tidjar tel neena amadou babo papam ak yam yep ay tidjar lañ mu jox ariou jariba aliou njariou bobu yaayam jassarnaabe la xeppal biñu wax jassarnaabe wala be jassarnaabe onum man kon yow sharif mohammedul habib tidjan tariikh tidjan deugal ci hal pulari tel neena xam xam bi nak mo amul won neena xam nga daraja su bëgge rafet tay teggu ci xam xam neena lu wagnu won sen daraja moy janguñu amuñu xam xam neena suñu jange ñu nangu jang ñom pali alay sagu li yeb ay talibé pal neena ñi ñow fi fekk ci suñu mbokk olofu wala wala yi ñu nek ci diwan bakol bo gaay ñem ñom ñoo ay mbokk lañu olof wala wala yi ak pal wala wala yi ay mbokk lañu leli fi nek ci ay somanaabe ak harmanaabe ak sowanaabe ak gayanaabe ak bokulnaabe leni benn xeet la neena lamine bi rek mo len takale me ay mbokk la ñom ñep kon juma gaay bi ne ki fi jëk fa nek imam ne ni sante saw ñoo fa ñëk doona ay imam neena ay pel lañ ñew ci bërepp bi fekk fi suñu mbokk yëpp kon ciarna bi lu mu wax na ci al sank ciarna amar mado neena leen ñaanal neena momit mu ngi sakku ci yeen ñaan ñam ñom kay ñu ngi leen di ñaanal gudd ak becc yalla daf barke ci xet bi yalla daf barke ci ci diwan bi ci tundu bi yalla daf barke ci dekk bi yalla daf barke ci ñi fi dekk yalla daf barke ñi dekk ci diwan bi yep ñaanal ci diwan julit yep yep yalla yalla dal daf barke ne dem la ñu motal burdu bi ne na ñaanal tepp julit nek ci barke burdu bu muhammadul bushri def
bimu koy def ci ndigal yenenbi sallallahu alayhi wasallam la ko def ñu bëgg téré bi xam nga kay alhaji malik lu mu woy ci ay téré du jeex té mu bay téré bi bindu yépp mu jël burdu neena barke bi nek ci burdu motax mu jël burdu dem ci gudd nak mu ne neena ñaanal pepp julit nek yalla ko yalla def julit bu am iman billah fek deug deug dafa am iman billah neena ñu defar dekk bi muy suñu dekk bi senegal ak bërepp bi dekk julit yépp neen ñom ñepp mu xajal leen ci yalla jar ngeen jëf am ngeen jaaraam yeen fi tew yépp neena cernu neena ziaré na ñepp neena sakku ci yeen ñaan ngeen ñepp neen ñu ngi ñaan yalla ñun ñepp yalla ñu ñi def ñu bax ñi ñi yalla tan yalla boole julit yépp neena mu gënne ci ay salihina yalla nañ yalla boole ci ay salihina yalla yalla boole ci ay salihina legi nak ñu ñaan waxtu bi jonne neena cierna waxon na zawi bi mu fi def ñu dem ñu julli zawi bi ñu ubbi zawi bi parce que yelen nabi sallallahu alayhi wa sallam neena bi mu jikke genne zawi bi ñu wax quba mu julli fof tisbar fek mu tukki maada ngum gattaay makka mu jëm madina ak gis ak sewul madina lolu motax mu julli fof ñaar rakka bo mu tambe bis aljuma lolu motax aljuma ñukoy ñaar julli ñaar rakka lolu motax aljuma ñu daf ko ñaar rakka neen fofu la ñëk daf jakk ci quba ba neen mu jité ay sahabam mu jité leen julli leen neena mu wagné mu jité leen ñaar rakka juma ñaar rakka lolu motax lolu motax tisbar neena may waxtu bu ñëk julli ci kaw suuf lolu yalla andi nañu fi tisbar jotna ñu julli ci zawiya bi yalla bokka ko ci ay zawaya biyer bi sallallahu alaihi wasallam tanal bopam bu jite moy way zawiya fas fi cheikh tidiane sharif radiyallahu anhu tant neena zawiya khulafa rashidin yeb topas lepp lu nit julli ci zawiya neen dañ koy nangu lolou motax cheikh tidiane sharif radiyallahu anhu biyer bi sallallahu alaihi wasallam waxe lolou neena zawiya bi nangu wuñu def ko juma zawiya rek lañ koy def zawiya cheikh tidiane nga radi Allah anhu neena mu nek zawiya bi bu ko def bu ken def juma defal na len juma dem len fale ngeen julli fofu neena khulafa yeb amna ñu ay zawiya neena zawiya ak juma bokul juma julli yeb ñoko bok neen ñi tux ñi naan sangar ñi mandi ba ñu ngi julli rek heel ci lañu bok zawiya nak tu nono zawiya ñuko mom moy ñi nangul kep kuñ dul nangul bokul ci zawiya neen def nañu jakk ci zawiya ñu dem julli fofu tisbar yeral bi sallallahu lolu jikkon julli Ya Muntaka Nuna Ya Muntaka Majadana Ya Muntaka Kalzana Fadluna Yeah.
جليل بنا رديت ما فيه من كربنا الله أكبر لا إله إلا الله. اللهم صل على سيدنا محمد صاحب الشريعة والبرهان برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم وتقبل منا إنك أنت السميع العليم وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زيننا بزينة القرآن وأكرمنا بكرامة القرآن وألبسنا بخلعة القرآن وآفنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن وأدخلنا الجنة مع القرآن وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا وفي القبر مؤنسا وفي القيامة شفيعا وعلى الصراط نورا وإلى الجنة رفيقا وبيننا وبين النار سترا وحجابا وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن وعافنا بإناية القرآن ونجنا من النيران بكرامة القرآن وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن وارفع درجاتنا بفضيلة القرآن وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم الحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. يا منتهى سيدي